Assalamualaikum warahmatullah wa groupe ñu ngi leen di ziare bu baax a baax tey dañ ñëw ci suñu 3e cours wala suñu 4e cours yaakaar na ñëw ci encore ci application yi ba léegi jeexal na ni nga xamante moom mooy onglet accueil dañ dem ci onglet insertion lañu dem ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante def nañ exercice bi macha allah gis nañ avancement bi daal kon tey dañ ñëw ci suñu onglet bi nga xamante moom mooy onglet insertion mooy 2e onglet bi booba bësee lii lay indil li nga njëkk a gis mooy passe de garde ak passe de vierge sur le passe tableau image clipart format smart graphie capture bii duñ ko jàng ñi def ñi nga xam ne ñoo def nekk ci bureau yi ñoo koy génn en ligne lañ koy liggéey mooy boo bëggoon diggéen ab billet boo xamante ne koy envoyé par exemple ngay posté benn lettre boo xamante ne ñëpp si war a kii ngay nekk ci entreprise nga envoyé leen message après defaale ci lien bi bu ko defee ku cliquer da ngay dugg ci biir lien bi dinañ jàng tamit li nga xamante mooy tête de passe wala en tête wala pied de passe numéro de passe son de texte word art ak équation ak symbole lii objet la maanaam signature wala boo doon bind nga solo def ak RB ak signature ak yooyu noonu incha allah kon tey dañuy tàmbale li nga xamante moom mooy passe de garde mooy par exemple mooy couverture maanaam boo doon bind sa benn livre wala nga bind sa baxsu ba pare bu ko wutal li nga xamante moom mooy couverture da nga ñëw directement ci onglet insertion boo ñëwee da nga cliquer yaa ngi gis première outil bi nga gis mooy passe de garde boo cliquer ni dina la imposé yu baree bari nga xool ban nga ci soxla comme bi wala bi daa mel ni comme dafa xaw a nuru ak roman Mariama Ba bi ñu si long lettre passe de garde bi wala bii par exemple lañ jël benn ñu modifié ko xool incha allah après kon bii lañ jël ñu def ko suñu passe de garde boo defee ni choisis la date maanaam da ngay choisir fii ban heure nga ko bindoon par exemple nga def 12 avril 2024 masalan noonu lañ def 12 avril parce que fii année bi fii la koy laajee quoi lii da lay laaj année bi nga def 2025 mu ngi noonu titre de document nga xool sa document bi naka la tudd par exemple ñu tuddee ko formation informatique lañ ko tuddee formation informatique maanaam tuddee nañ ko ni lañ ko tuddee après boo ñëwee fii da ngay par exemple bu nekkee ki ko bind nga par exemple nga bind ki ko bind nga def par exemple Modou John né le 10 mars 2005 nga continuer bind li nga xamante moom mooy biographe kii bi wala nga résumé texte bi par exemple nga ne leen texte bi wala livre bi day wax ci kaza kaza fi nga koy bind boo ñëwee fii nga par exemple baxsu bi moo doon baxsu bi lan la par exemple nga def formation da ngay répété waat bu la neexee nga def formation rek formation après kon suñu kii bàyyi ni maanaam nii lay mel bu defee bii mooy bi nga xamante ne moom mooy nekk ci commencement bi bii mooy nekk ci ginnaaw loolu mooy passe de garde ab couverture lay defar daal maanaam boo ñëwee yëpp a ngi nii da ngay choisir ban mooy si daqal lii yëpp ci la bokk gis ngeen boo ficcee daal après ni ko mën a modifier booy modifier nag nga bind li nga xamante moom moo soxla rek nga bind ko ci ok loolu mooy bas de passe ba léegi tamit ci onglet insertion dañ fay gis li nga xamante ne moom moo di passe vierge
passe vierge par exemple boo amoon benn passe fii dalay indi beneen passe xool leen ñaata passe la am benn passe moo nekk fii waaye boo ñëwee laal passe vierge dalay indil deuxième passe nga laalaat mu indi la troisième passe le fait que ngay cliquer rek dala ko indiwaat gis ngeen boo cliquer rek dalay indil beneen passe nouveau passe bu bees say am nañ 4 passe gis ngeen moo nekk nii ba léegi dañ boobu woon di yokk tamit ni ngay def rek di ko yokk nii day dem lii ñi nga xamante moom ñooy liggéey ci par exemple ñu def ay baies d'accès yoon noonu ñoom ñoo koy defar bu ñu ci defaree yu bëree bëri dañ ko génnee noo après ci seen imprimant bi moom moo nekk nii lii mooy passe vierge moo nekk deuxième bi après bii mooy saut de base maanaam boo amoon passe vierge nga commencé bind fii nga bind fii par exemple bind nga tuuti après nga boo def saut de passe boo laalee fii saut de passe dala ko indil moom ñoo bokk li ñuy def dégg la ko indil après yóbbul la maanaam li nga xamante moom mooy bind yóbbul la ko ci passe bii di ñëwaat par exemple xam nga gis ngeen fii la nekk gis ngeen fi mu nekk mu ngi ci deuxième passe bi waaw ñu xëcc ko ngeen xool mu ngi ci deuxième passe bi nii boo laalee passe vierge moom day tox jëm ci troisième passe wala saut de passe de gis nga say mu ngi nii gis ngeen lii mooy lii boo laalaatee day ñëwaat fii comme parce que mën ngay bind fii mën ngaa bind fii bu feesee nga ñëw fii wala bu feesul tamit comme li nga soxla ci premier passe bi nga ko pare nga ñëw fii wala nga ñëw fii loolu lay jëriñ parce que passe yi bu nekkee da ngay bind feek feesul du la ubbil beneen passe bu bees waaye boo soxlaa li nga xamante moom mooy passe bu bees jarul ngay tëj sa kii bi maanaam laalal passe vierge wala saut de passe rek après mu yóbbu la foofu kon loolu mooy troisième ligne gis ci nga xamante moom mooy ci biir insertion ok léegi tamit ci onglet insertion dañ fay gis li nga xamante ne moom moo di tableau nag dafa xaw a yaatu lool moo tax après waaye xaar ñu expliquer rek ci vidéo bi bu ko defee ñu yem foofu noonu incha allah tableau moo nekk nii am boo cliquer fii da lay indil tableau yaa ngi nii mu ne la insérer in tableau par exemple boo doon defal sab jadwal man sa emploi du temps nga bëgg ko tracer benn tableau wala nga def composition wala nga bëgg a def li nga xamante moom mooy bulletin de note lépp ci tableau nga koy jaaree wala par exemple nga publicité dara bëgg a bind fii nga xam ne day am li leen xaajale dañ ko jaaree ci tableau par exemple ñu defal emploi du temps bi nga xamante ne 4 matières la amee ak ngir 4 matières suñu kii bi daal suñu informatique bi ñu defaral ko li nga xamante moom emploi du temps amoon nañ ñaata suuf lañ jàng ku ne nga xool nombre de tableau nga soxla après ñaar laa soxla parce que benn suur laa soxla ak li ñuy jàng foofu noonu kon ñaari tableau laa soxla boo defee nii xam nga 2 tableau boo cliquer nii day kii moo nekk ni gis ngeen 2 laa am parce que 2 kese laa bind waaye lii ñaxaar ñu dindi ko sax mu woon leen 2 laa wax maanaam ci fii mooy ci longueur bi maanaam 2 lañ am waaye ci suuf soxla nañ ci suuf 4 ma continuer 1 2 3 maanaam am nañ première 1 2 3 4 am nañ 4 4 fois 2 bu ñu cliquer mu ngi nii dañ nekk nii boo ko bëggee yokk da ngay def nii ba da ngay indi sa li nga xamante moom mooy kii nii ba mu ñëw fii bu defee lii bu affiché rek lii maanaam lii boo gisee mu affiché boo xëccee mu yokk nii après ñu yokk ko moo nekk nii gis ngeen après ñu ne comme loolu dañuy jàng lundi def nañ ko li ñuy jàng ñu ne théorie la maanaam théorie ñu ko yokk ngeen xool gis ngeen après ñu ne lundi théorie lañu am après mardi dañu am li nga xamante moom mooy pratique gis ngeen après nga ñëwaat fii maanaam samedi comme day tebb yooyu noonu samedi ñu am li nga xamante moom mooy théorie
théorie après dimanche ñu am par exemple pratique comme amoon nañ kii ni kon suñ jadwal bàyyi ni bind nañ ko pare bu ñu paree dañuy sélectionné lépp yokk taay beeg indi ko si digg beeg boo xam ne day mbir mi day rafet ñu saa sa police bi sélectionné nañ lépp dañuy dem ongul ak kii maanaam fi ñu doon dem rek toujours sensé police bi def ko time new roman daal di ñëw tamit sensé li nga xamante moom mooy taay bi yóbbu ko ci 20 wala 28 wala 14 gis ngeen après nañ ko 14 après ñu demaat tamit ci ongul ak kii yóbbu ko si digg bi placement bu baax ok kon bind nañ suñu kii bi pare tableau bi lii lañ koy defaree gis ngeen tableau bi moo nekk nii defar nañ ko ba pare en même temps tamit boo soxlawul yu baree bari tamit noonu rek nga koy defaree noonu nga koy defaree boo ñëwee ngay xool ñaata nga soxla bu nekkee légère bi ñaata nga soxla tamit nga xamante moom moo ci suuf par exemple ñu woon leen encore ñu soxla yoo xamante ne ci kii bi dañ fay soxla 4 sur 4 dañuy continuer 1 fi mu 1 2 3 4 1 2 3 4 après ñu cliquer kon am nañ fii 4 am fii 4 bu defee dañuy ñëw ba affaire bii gis ngeen bu defee ni moom boo defee nii bu defee nii maanaam bii kese la yokk bii moom kese la yokk waaye yeneen ni da koy bàyyi fi mu nekkoon kon bu def noonu dañ koy delluwaat fa mu nekkoon je pense noonu la woon après nga ñëw boo ñëwee ba fii maanaam gis ngeen ci koñ bi après li nga xamante moom mooy souris bi day changé doon ab flèche boo xamante dafa am ñaari bopp boo ko defee da ngay jàpp si sa clavier bi rek daal di xëcc mu ñëw boo kee mu ñëw gis ngeen après nga diviser wàcc ba fi nga ko soxla après moo nekk ni nga bind li ngay bind daal di remplir kon loolu mooy ni ñuy defaree tableau waaye tableau bi tamit boo laalee tableau nii après da lay laaj création gis ngeen maanaam boo ñëwee fii mën ngaa modifier sa tableau bi mu yor beneen saar xeetu tableau yooyu noonu moom mu gën a rafet gis ngeen lii yëpp ay xeetu tableau la nga xamante ne day rafet sa tableau après bi lañ jël gis ngeen ni melal tableau bi am di dindi li nga xamante moom mooy figurant yi fi nekkoon figurant yëpp da koy dindi kon nañ ko delloo fi mu nekkoon parce que loolu itteeluñu après ni nga def rek mu demaat mu ñëw fi mu nekkoon ñaar yi maanaam boo yàqee dara mën ngaa laal bi mu indil la ko boo bëggoon delloo fi nga nekkoon tamit mën nga laal bi mu indil la ko kon loolu mooy onglet insertion gis nañ li nga xamante moom mooy passe de garde mooy couverture ak passe vierge boo doon bind nga soxla ñaari passe foofu nga koy amee saut de passe tamit ñoo bokk li ñuy def tableau maanaam dañ fay jëlee ay tableau daal di koy man dañ fay mën a installé ab benn tableau ci biir tableau tamit dañ fay gis loo xamante ne da ngay dessiné waaye doo ñëw di ko insérer da ngay ñëw insérer tableau moo nekk noonu lii dessiné la maanaam da ngay dessiné sa tableau bi bu ñu laalee dessiné tableau yow maanaam fii nga lii mel ni sam saar crayon boo laalee day dem par exemple ñu def nii ñu ko dañuy soxla bind boo xamante ci biir tableau lay nekk ñu def ko nii gis ngeen boo soxla woon beneen boo xamante day ñëw nga boo laalee boo xëccee rek mu ñëw gis ngeen après gis ngeen nga xool ñaata nga soxla wala tamit nga dolliwaat fii beneen nga xamante ne day gën a bari yaay xool nu la neexee nga dessiné ko foofu noonu gis ngeen pare boo ñëwee fii tamit comme dab rek lay doon nga xool sa tableau bi noo ko bëgg a dessiné nga xamante lu nekk foofu dina ay def ay 3 ak yooyu noonu yaay xool daal sa tableau bi ñaata kii nga kii ne boo ñëwee fii lu la neexee mën nga kaa dessiné ci biir tableau bi gis ngeen lii yëpp maa ko ci def aywa yaa xool daal noo ko soxla boo bëgg a bind tamit dangay après boo ko bëggee dindi après saa yi ni moom nekk ne waaye di nga demaat fi nga nekkoon encore ci dessiné am tableau nga daal di koy désastre moo nekk ni bu laalee boo ñëwee fii day changé wu kon loolu mooy suñu leçon bi tey